asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi topp Lansar TV ñëwaat nañu beneen yoon ci mbaaxu yàlla. tey nag dañuy ñëw génn ci saar bii di alam nasrah mi alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladi anqada zahrak wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'a al-usri yusran inna ma'a al-usri yusran fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. saar bii di alam nasrah, yow mi nga xam ne danga am soxlawu àdduna bu mu mënti doon, na nekk soxla rek, soxla bu mu mënti doon, fexeel ba def lii. bu neexee yàlla soo ko defee nga ànd ak njàpp mu sell, incha allah li nga ciy sàkku yàlla dina la ko defal. da ngay toog nga daal di commencé nga jàng fatiha ba mu jeex. soo paree nga daal di jàng salaatul fatiha ci lu toll ci téeméer. salaatul fatiha nag bu la neexee wala beneen salaatu boo xam ne mën nga ko rek mën nga ko def, nga def ko ba mu toll ci téeméer. soo paree nga daal di jàng alam nasrah 79 fois ci lu toll ci juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent. da ngay def salaatul fatiha téeméer, def alam nasrah juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent muy 79 fois. da ngay def 9 def 79. soo paree nga tëjee ko benn salaatul fatiha, nga daal di ñaan sa soxla ak soxla bu mënti mel ci àdduna, soxla bu mënti nekk. soo ko defee incha allah li nga ciy sàkku yàlla dina ko def. kon tey nag loolu lañ leen indiloon. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. beneen yoon ak beneen vidéo incha allah.